Sëriñ Tuubaa def ni wajjaha rabbiya li xayri man biya ta'allaqu adan bil aghbiya. Sëriñ Tuubaa def ni wajjaha rabbiya li xayri man biya ta'allaqu adan yulaqi al aghbiya. sunu borom ñi ma jébbal seen bopp teggil na leen lor yi nga xam ne dafa waroon a jëm ci bindeef. akramahum rabbi bi annahum yanjuna min liqami baqil ama. akramahum rabbi bi annahum maa yanjuuna min niqami baaqin qamaa. sunu borom terale ne samay taalibe ne lépp luy musiba wala mu di ak mbugal dana leen teg. nafahum dunya wa ukhra bima bihi tatimul manafi'u. nafaahum dunya wa uxra naafiu bima bihi tatihimul manafiu. loolu moom yaakaar naa ne ñëpp gis nañ ko. Sëriñ Tuubaa nee na yàlla du jox samay taalibe tiraanga, yàlla dafa joxe liy maye tiraanga la may taalibe yi liy joxe tiraanga. tiraanga boo ko amee bu jeexee day jeex waaye luy maye tiraanga da dul jeex. waaw waaw sunu borom jox na taalibe yi Sëriñ Tuubaa liy maye tiraanga. najawul baqi min an-nirani dunya wa ukhra min al-khusrani. najahumul baqi min an-nirani dunya wa ukhra wa min al-khusrani. sunu borom musal na samay taalibe ci sawaraw addina ak wow àllaaxira. sawaraw addina nag du wi lakke mooy sawar ak bañante. wa nazaana ma fi sudurihim min xillin ixwanan ala sururin mutaqabilina. taalibe yépp dañuy bëggante kenn ku ne sa moroom am moo la gënal nga am. loolu ñoom dong la ko yàlla defal. sawaraw àllaaxira nag mooy wi ñëpp xam taalibe du ca tabbi. Sëñ Tuubaa ko wax. haraba kullu man lahu saqawa ila siwaya waliyatilawa. haraba kullu man lahu shaqawa ila siwaya waliya tilawa. Sëriñ Tuubaa nee na ku yàlla narut nga texe yàlla da lay xeer ci nga bañ a ñëw ànd ak man. loolu it moo ko wax. wajalat yadahum bil anbiya ba'da al-mamati kulla khayrin mustawa. wajjaha rabbiya lahum bil intihaa ba'da al-mamati kulla khayrin yushtaha. Sëriñ Tuubaa nee na taalibeem bu ne gannaaw bu duggee barsax la ko fa dale ba muy dugg àjjana lu ko neex lay gis. li kulli man bi yatahallaqa najaa min kadari dunya wa fi yawmin najaa. li kulli man bi yataallaqa najaa min kadari dunya wa fi yawmin najaa. Sëriñ Tuubaa nee na képp ku jébbalu ci moom mucc nga àddina ak àllaaxira te nëx-nëxi àddina ak yoo àllaaxira dootoo ko gisati. تعبدي تعلق بي يزول بجاه من إليه وجه النزول. تعبدي تعلق بي يزول بجاه من إليه وجه النزول. Sëriñ Tuubaa nee na ku ànd ak man sa coono jeex na ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. أكرم ربي كل من تعلق بي كما أكرم ربي كل من تعلق بي وكلي بأمن أطلقا. Sëriñ Tuubaa nee na képp ku ànd ak man dootoo taggoo ak tiraanga te it mbaa yàlla googu mu ma mbaa yàlla itam fu ko neex jëm nee na mayaale nañ ko taalibe yi wa kulliya bi amnin atlaqa te du ànd ak lenn ci ñàkk jàkk kóoluteem. يتعلق الذين أسلموا من جن عصري دون من لم يسلموا. Sëriñ Tuubaa ne bi yata'allaqa alladina aslamu min jinni asri duuna man lam yuslimu. wax na ne jullit yi nekk ay jinne yi nekk ci diiney lislaam yépp fu ñu mën a nekk ci àddina Sëriñ Tuubaa nee na sunu borom digal na leen ba ñëw nañ ci moom jébbal ko ay room ni ko nit ñi defee. nee na jinne yi yéefar ñoo jébbalu waaye jinne yi jullit yépp Sëriñ Tuubaa nee na jébbalu nañ ci moom. alayya man allahu zul jalali bismati min dararil idlali. alayya man allahu zul jalali bi ismati min dararil idlali.
Sëriñ Tuubaa nee na yàlla dimbali na ma nag ba nga xam ne réer ak réeral nekkatu ci man. zaada shayatina ilahi tarda bi dikrihi wali munaya sarda. Sëriñ Tuubaa nee na sama mbir seytaane amatu ci yoon. seytaane lu mu yàq day mel ne asib ju sotti ku ciy sër yàqu-yàqu yi mën a daax ak di ko ñawaat loolu du seytaane waaye seytaane lu mu yàq pexe jeex na ca. seytaane amatul ci taalibe yi yoon. Sëriñ Tuubaa moo ko wax. yaqulu lil qur'anu qawlan lam yakun li ghayri yabdara wa qala li yakun. yaquduni alquranu qawdan lam yakun li gayri dahra wa qaada li yakun. Sëriñ Tuubaa nee na alxuraan moo may wommat fu ma jëm moo ma fay jëme. Sëriñ Tuubaa nee na alxuraan it sunu borom wax na ko la ne woon ci biir alxuraan di mbootum kun yëkkati nañ ko jox ko Sëriñ Tuubaa. lii mooy Sëriñ Tuubaa lii mooy yoonu Sëriñ Tuubaa lii mooy taalibey Sëriñ Tuubaa. alxaqu min rabbikum fa man shaa fal yumin wa man shaa fal yakfur. zintu salaatan wa salaaman